jërëngeen jëf mbokki internet yi bës total tv parti bi la di pastef ginnahu baska tassé rek ñu da doon wax nak deske yobbu fofé ci yoon rek baye kay awakam rek busi mujj rek modi sen procureur bi ñu amone fofé sa course brem ci déjà pour rek kalamé len li nga xamantene ci né rek modi yoon mais nak lolé procureur mujj lu ko antu ganal rek ki nga xamantene ci né modi président Ousmane Sonko fils de prénance am nam nak ay journaliste wala sax média yu béré béré genn rek di addu rek di wax na rek ki di président Ousmane Sonko bo xeful sas rek norte bok ci élection yi ñu dëngal 2024 nak batay nak ñu ci béré béré nang wono dégg lu mel non ndax batay japp na na rek ki di président Ousmane Sonko dina bok ci élection yinu deugmal 2024 batay rek ñay wey di defi batay judiciaire batay di ko continuer rek ndax am nañ yaakar na batay ki de president Ousmane Sonko hadina bok ci election yi 2024 mais nak jamono ji rek li ni gis bo moytuulé ak ñak bokkam mom lañu gëna jégué ak bokkam ci election yi 2024 kina ba nga xamantene seen rek munta jot sax ci fils de prénance de yoyé man na ne bu ko jotulo bu ko kenn préné wul naka lay bokk ci élection yi ba taxna rek question yi bari di samp di lacc ndax wa pastef du nu mujjé wata plan bien wala rek batay ben po plan la nam modi pastef rek ki di président Ousmane Sonko ñom nak sa suné dañi diglu rek ñi wax na rek ñom kenn rek lañi duglu jamono ji mu di nekam seen leader bi di président Ousmane Sonko